بسم الإله الذي القرآن قد نزل بالابتداء وأرجو له نزلا. wal bañ ñaari wàccuwaay rek a am fadkuruni azkurkum yàlla ne di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku yàlla sax du fàtte bay fàttaliku waaye nag ki ko fàttaliku day jëfalanteeg moom jëfi kuy fàttaliku benn wala ñaar nasullaha fa nasiyahum fàtte nañ yàlla yàlla fàtte leen maanaam yàlla fàttelu leen maanaam jëflanteeg ñoom jëfi kuy fàtte ndax nit ñetti melo dong la am yawmal qiyaam ci texe ak ci texewul ki texewul ñaari melo la am bu fekkee ne topp bànneex a ko tee texe melaw mbaam xuux lay amee keroog bu dekkee moom lay dekkaale moom lay nekk ci bisu pang ba moom lay duggee safara ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànki gannaawam yi wëndeel ko ba mu miir ñu sànni ko ci biir jahannama fajar gën a këbëj këpp ci kawam mu ngeeñu muy tëmbelu ca biir wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem melaw xajum ngóom ba buy gëddalee am noonu lañ koy taxañe moom sànni ca safaan ba jëmm ji dese jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa niroog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind nga xam ne yàlla li mu bind lépp nit a ci ëpp xatara nit a ci ëpp solo nit a ci gën a rëy ndax nit rek a tax mu ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati bind naa nit doomu aadama ca gën jaarafeti melo gannaaw loolu ma delloo ko ba mu gën a suufee way suufee ñëpp way nit am na jekku mën a baax ba mel ne malaayika wala mu gën malaayika ci li yàlla def ci biiram mën na sàggan dellu gannaaw ba baahima yi gën ko bu ko baahima yi gënee mooy suma radadnaahu asfala saafilina moo tax ñu seet illa alladina amanu wa amilu saalihaati doomu aadama jëf la am ak yéene jëf mooy njëkk a jeex yéene bu demee ci bàmmeel di fa dëkk boo xam ne kenn xamul kañ la saa di taxaw du fa dundee dara du fa waddoo dara du fa xewloo dara du fa bànneexoo dara lu dul yool bi mu am mooy li mu fàggu woon bu loolu jeexee te xamaguñu kañ la saa di taxaw yéene fay sës ñu randal ci yéene waxtu wu yéene jeexee nag keroog la addinaam di tukki ndax yéene bu amee rafet mel na mu war a mel jëf dikk jaar fa mu war a jaar boroom am yoolu yéene ak yoolu jëf waxtu xamee ne yéene mat na rafet te amul kàttanu jëf suñu borom fay ko yéene mooy wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala allah ku génne sa néeg nam ma gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi dee jot la ci diggante bi yàlla gàddu sa pay loolu lépp di lu tax nit war di daje di sottantey battu di nattantey kaddu ngir bëgg a dimbalante ba not lu bon taxaw ci kaw baax muy dem ba ci nekk ci jamono boo xam ne tegtali ngëm dafa réer melo yi diine sànku xalaat bu jub bu jëm te sell jëm ci li tax yàlla bind mi nekk di lu kenn seetatul di dox diggante yàlla ak mbindeef yi di lu kenn toppatootul xam ne daanaka mel na ne lu raaf lu kenn xamatul li gën a bari ci nit ñi dañuy dund rek nekk ci àddina di wéy du ñu yëg dara ci li nga xam ne moom la yàlla santaane loolu di li ñu tuddee perte te perte mooy indi texeeti wal iyaadu billah doomu aadama bañ lu dul jox boppam seytaane parce que yéene bàyyee boppam ak seytaane rek mu di ko foye nekk coupé parce que yéene bàyyee boppam ak bànneexam di jëf ak kattanam gépp ak xelam mépp ak pexem yépp ngir sànk boppam sànk ki ko topp ak ñi muy àndal gërëmloo seytaane bëggloo ko bëggloo bakkanam bëggloo bànneexam di liggéey adduna rek bi nga xam ne du dara du kër gu wor kër gu sax bi nga xam ne du dañ mukk di lu ñu fàtte wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna loolu lépp lu tax li muy wut ci adduna mu am ko te day perte àllaxiram mu mel ne kuy dàq sa takk ndoor bëgg koo jàpp te doo ko jot mukk nit nag
dal di jaaxle ba mu sàkkee beneen boroom bu muy jaamu bu dul ki ko bindoon di fas yéene suural ku dul suur mukk muy bakkan ak bànneex ak mébét nit di dellu gannaaw defe ne mu ngi avancé defe ne mu ngi gën a civilisé defe ne mu ngi gën a xam fekk li muy gën a xam lépp ak delloom gannaaw la ndax jóge na ci ba muy jaamuloo menn moroomam àgg ci aw xeet di jaamuloo weneen xeet di leen moom ni jaam di leen jëriñoo te defe ne jub na defe ne sotti na doomu adama amee jikkoy seytaane ak jikkoy ndogment ak jikkoy bàyyima nga xam ne keroog bi nga xamee ne tàmbali sanc nañu suuf xam ngeen ne suuf ay mbindeef njëkk na ko dëkkee lu jiitu aadama ndundat yoo yële ci la ñuy niru nit bala ñu jàppe ne ñooy maami nit ci omo yooyu le di wéy ba keroog ba suñu borom na mee def xalifa ci kaw suuf muy aadama alayhi salaam mu wax malaayika yi da leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan damay def ci kaw suuf koo xam ne kii moo may wuutu ndax yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi yeneen riwaaya hadis yi ne ala surati rahmani suñu borom bind na aadama ci melaw boppam def ko mu wuutu ci kaw suuf bis boobu la xam-xam juddu bis boobu la jëf juddu bis boobu la yar juddu lu tax xam-xam juddu bis boobu ba malaayika yi jàppee ne ñoom ñoo yeyoo suuf ndax ñoom dañoo sell duñu lekk duñu naan duñu génne sobe duñu tuur deret duñu sëy ñu yàlla sellal lañu sabbal yàlla ak tudd ko ak fàttaliku ko mooy seenu jaamu mooy seenu lekk mooy seenu naan ay leer ci leer la ñu leen bind ñu jàpp ne loolu tax na kon ñoo gën te ñoo war a dëkke suuf gannaaw suuf béréb bu yàlla fonk la bu am xatar joo xam ne daana ko waxtaane ci kanam bu soobee yàlla ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yelloo xamuñu ne suuf ki tax ñu sàkk ko ki ko war a dëkkee dafa am ay secret ci biir yoo xam ne moom rek ko mën a génne te bu dul moom secret yooyu du feeñ bu dul moom xikkam yooyu kenn du ko xam mu di doomu aadama war a jëfandikoo suuf war koo bay war ci génne ay njëriñ diggante wurus xaalis ak yeneen minerais yu mu doon génne ci essence génne ci goudron ak lépp doomu aadama di ko jëriñoo waxtu wu demee ba toll foo xam ne am na lu war ci moom te amu ko mu génne ko ci biir suuf mu mel ne bateau boobu nga xam ne dañ koo sàkk dugal ci ay nit def ci lépp lu ñu war a dundee bàyyi xel ci ñi fiy juddu ci diggante bi ak ñi fiy dee ak nañuy yokkoo ba ba ñuy àgg fañ jëm ñi fiy feebar garab yi ñu war a aajowoo lépp nekk ci ba bu muy àgg foofa malaayika yi umpale loolu lépp keroog bis boobu suñu borom war a xamal malaayika yi ne leen xamu leen dara laaj leen jumtuwaay yi ci kaw suuf nañu tudd ak nañu koy jëfandikoo kenn xamu ko ci ñoom aadama dong xam ko wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin keroog la ñu tegal aadama siis mu toog ci di jàngal malaayika yi di leen yee di leen atte di leen yar moom aadama alayhi salaam bis boobee kon ma ne la xam-xam tàmbalee juddu bis boobee la yar juddu ba léegi xam-xam ak yarute maanaam yare ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na yarute des gannaaw xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole wax ne ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a civilisé ñoo ëpp man-man ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare lu jàngalekat yi gën a farlu dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees kaso yi gën a fees gendarmerie yi gën a sonn avocat yi gën a bari gën a wax gën a coot xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw di gën a dëng rek di gën a dëng di gën a dëng la kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole jàpp ko dem jaay ko aw xeetu lëmm ñoo koy def aw xeet wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a ñu ba faaw rek doomu aadama dal di sos ay diine boppam def diine boppam ci xelam ngir réeral diine yàlla rek ngir bew ba loolu amee la jullit ñi geesu seen téere bi ñu naan alquran gis yàlla ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay ngeen tiital noonu yàlla yi nga xam ne seeni noonu lañu yéen di noonu yàlla
yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar bu mucc mu di na xam fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko ki ko koy xamal a ngi fi daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man salaka tariqan yabtaqi fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati képp ku soobu yoon di wuti xam-xam yàlla dana la leeralal yoonu wu jub xocc wu jëm àjjana sàkku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boo fi sëriñ rek xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo mu ne wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li talibi al ilmi ridan bima yasna'u malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bëgg ca la muy def wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al ardi hatta al insani fi al ma mu ne borom xam-xam ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëggal ci yàlla ba ci jën ya ca géej ga sax dañ koy ñaanal ñu njëggal mu dellu ne wa fadlu al alimi ala al abidi ka fadli al qamari ala sairi al kawakibi ngëneelal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi dem ni que weeru laylatul badr ni mu gën a leere biddew yi mu ne utlubul ilma walaw bi siin sallallahu taala wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siin sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel imaam Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam di ñu yee di ñu waar ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam. kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàmbalee dem ci yeneen i itte wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddeel yi sama waare bi sama fàttali bi sama yeete bi